mbokk yi dafa am ay leeral yoo xam ne dañ leen ko bëgg a indil ndax dafa am réeroo dafa am ndax kii ngeen gis nii ci image bi mooy Cheikh Mbacké Bara Dolly Cheikh Mbacké Bara Dolly mii mooy jàppale Diomaye Faye maanaam moo ñëw ci coalition Diomaye président keneen kii ngeen di gis nii mooy Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké moom Amadou Ba lay jàppale ñaar ñi nag ñu bari dañuy jaawale seen tur ak seen photo. Cheikh Mbacké Bara Dolly mii mooy ki nekkoon PDS jiite woon groupe parlementaire bu PDS te bàyyi woon PDS ci élection législative yi Cheikh Mbacké Bara Dolly mii bi mu bàyyee PDS dafa demoon ànd ji ak Benno Bokk Yaakaar jege woon lool Macky Sall Cheikh Mbacké Bara Dolly mii nag bàyyi na Macky Sall jàppalewul Amadou Ba waaye Diomaye lay jàppale Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mii moom mooy jàppale Amadou Ba moom nag ay jamono moo nekkoon bokk gis-gis ci Pape Diop bàyyi woon Pape Diop moom sax ginnaaw bi mu bàyyee Pape Diop ñépp doon nañ ko gis ci Ousmane Sonko moom nag moo def déclaration ne dem na ci Amadou Ba am na sax presse buy bind kane Cheikh Abdou dem na ci Diomaye waaye demeewul noonu yenn journalistes yi ñoom ñooy jaawale ndax Cheikh Bara Dolly Mbacké ak Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ñu bari dañ leen di jaawale Cheikh Mbacké Bara Dolly mooy ki nekkoon PDS léegi mooy jàppale Diomaye ki nekkoon ay jamono bokk gis-gis di Cheikh Abdou nekk député pour le moment instant bi mooy jàppale Amadou Ba léegi ñu déglu entretien bi nga xam ne def nañ ko ak Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. jërë ngeen jëf mbokki Bawal Info TV mbokk yi ñoo ngi en direct ci téléphone bi ak honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké moom ngeen di gis ci image bi nii moom nag dafa def déclaration nee na candidat Amadou Ba nekk candidat Benno Bokk Yaakaar moom lay jàppale ci élection yi nga xam ne tey moom la ñu nekk Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké Bawal Info ma ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Abdou Khader di sant yàlla bu baax di kontaan ci am déggante yow pour wax ak askan wi. lan moo tax nga jàppale Amadou Ba. waaw Amadou Ba da di nit koo xamante ni ko am dal la ko am xam-xam la ku bëgg réew mi la ko am expérience la ba noppi ñaare bi ñun amul lu dul Touba te moom jël na engagement ni bu fekkente ni jël na réew mi soxlaay sëriñ bi mu njëkk am ci dëkk bi muy ndox mi dana ko jëlal la dëgër ci 5 ans yu njëkk yi indi ko Touba Mbacké Touba di am ndox te jàpp naa ni nit nag bu fekkente ni jëtagutum réew di laajum réew digle loo xamante ni depuis 50 ans yaa ngi koy bëgg te mënoo ko am mu ni bu seetee danga ko am boo dëkkee Touba te nekk gor bëgg sëriñ bi ci bëgg-bëggam boobu na war nga ko mën a jàppale ndax ku ne xam nañ sëriñ Fall bi muy jàppale si ngor liggéey sëriñ Touba muy jumaa ji moo taxoon mu jàppale woon ko ngir mu indi raay bi jàppale ko si raay bi ak télé bi loolu moo tax ma jël engagement ak la mboolem coalition nekkal fi askan wi ak mouvement yi ak Sénégal yi nga xamante ñu ngi may déglu te naw ma si sama taxawaay te xam ne intérêt Touba rek laay topp ma leneen moo tax ma jël engagement pour jàppale ko pour que mu gagné réew mi 2024 ngir que Touba mën a gis boppam nag si doxalin bi. waaw léegi dafa am benn confusion bu ci am ndax ki nga xam ne tey mooy Cheikh Mbacké Bara Dolly mi nekkoon PDS moom dafa dem rejoindre Diomaye président yow Cheikh Abdou Bara Dolly nga dem rejoindre Amadou Ba yéen leeral nga ci bëgg andi. waaw li ma si leer mooy confusion boobu fekkente ne ñi ko def di génn sama photo nañu ko arrêté parce que man jàppaluwuma Diomaye man xawma Diomaye fekk wuuma ko seet si wuuma yónneewul si man téléphone wuuma bëggul ma jàppale ko jàppale wuuma ko ndax sax bu ko bëggoon duma ko def parce que doyuma ci réew mi ndax koo xamante ne amuloo expérience politique ba pare amul lu dul suñ kilifa diine yi mosoo dugg sa campagne ba mu tàmbalee ba tey nga tudd benn kilifa diine rawatina Touba sa campagne bi nga ko def ba mu jeex doo jaar Touba kooku yaakaar naa ni man bu fekkente ni rek maanaam Touba ma ñor wuruma jàppale kooku wuruma koo jox doole ndax ku ko jox doole yokk nga doole noonu Serigne Touba yi parce que man jàpp naa ne bokk na si noonu yi nga xamante ni tey bu amee li mu bëgg Touba ak Sénégal duñ am jàmm. man loolu laa gëm mais yow dañ doon wax sa diggante ak Ousmane Sonko naka ay xarit ngeen ay bokk ngeen Ousmane Sonko du Diomaye bu doon Ousmane Sonko la man mën naa koo jàppale bu nekkoon candidat par waxoon naa seeg moom te waxi gor la mais Ousmane Sonko du Diomaye Diomaye du Ousmane Sonko li Amadou Ba nekkul Macky Sall parce que bu doon Macky Sall moo laaj candidat du ma jàppale Macky Sall. mais Ousmane Sonko nee na Sonko mooy Diomaye. xanaa kon Cheikh Abdou mooy Amadou. loolu ay waxi oslegan la rek loolu waxi caaxaan la waxi oslegan rek moom xam na man xam naa te man wér na ma ni Amadou Ba gagné moo gën si moom moo gën si réew mi.
mais jàpp nga ne ak jàppale gi nga jàppale Amadou Ba ndax jàpp nga ne Amadou Ba dina gagné commune bu Touba ndax commune bu Touba man waxuma Touba mais Sénégal la Amadou Ba di gagné xam naa la nga xamante ni moom laay mën a jox Sénégal yi képp ku nekk Touba damay topp te jàpp ne man lépp loo xam ne dugg naa si da nga si dugg ngir xam ne Touba rek moo ma ñor ndax ku ne xam na ne bu doon intérêt kese ma ñor fukki at ak ñaar yëpp mën naa noon si bokk mais bokkuma damaa ne ba Macky Sall jeexal ma jël sama engagement li war a ñëw ëllëg gis ne Inter Touba mi ngi si ma jàppale ko Inter Touba képp koo xam ne pare nga pour Cheikh Abdou Bara Dolly mii mi ngi la doon jàppale social yaakaar nga ko si taxawaayam ëllëg ak tey ak li war a ñëw ëllëg mu mën see bokk pour maanaam jafe-jafe Sénégal mën see saafara ak jafe-jafe Touba maa ngi woon ñëpp pour ñu soutenir ma ci décision bi ma jël ndax décision mooy bi gën ci réew mi mooy bi gën si Touba bu ñu ko defee alhamdulilah bu fekkee def nañ leen tamit ñu xam ne loolu lañ def mais wér na ma daal mooy électoral bi ma amoon ci élection législative yi dina wàññiku dinaa ko xaaj jox ko Amadou Ba loolu rek mooy l'essentiel ba. mais est-ce que Amadou Ba dafa waxtaan ak yow. non Amadou Ba amul lu ñuy waxtaan parce que man maa jël intention ginnaaw bi mu defee déclaration ma jàppale ko parce que bi ma koy jàpp si yëgul ni sax maa ngi koy jàppale bi ma def déclaration bi yëgul ni sax maa ngi koy def déclaration mais wootantantal parce que sama xarit la li nag bu dee sa xarit ak koo xam ne nekkul sa xarit bokkuñu parce que Diomaye man xawuma ko bu doon Sonko ak Amadou Ba ñoom ñaar samay xarit lan dinaa seet su boobaa ki nga xam moom la programme gën ak ki nga xam moom moo ëpp lu mu bëgg jëf si dëkk Sëñ Tuubaa bi comme Diomaye moo nekk candidat Amadou Diomaye moo nekk candidat Sonko nekkul candidat Amadou Ba moo gën ci réew mi moo ëpp expérience moo ëpp tamit ay promesses yu mu dugal si Touba te nee na Sëñ Muntaxa moom mooy kilifaam du def dara sàkku ndigal te gis naa loolu moo tax ma jóg ni damay jàppale Amadou Ba sans condition pour intérêt réew mi intérêt Touba